Salve a tutti e benvenuto in questa lezione, questa nuova lezione. Oggi siamo al ristorante. O parliamo del ristorante o siamo al ristorante? Io sono a casa, ragazzi, non sono al ristorante. Buongiorno. Le piace questo tavolo vicino alla finestra? Ndax table bi sës ci fenêtre bi neex na la, giusto per accomodare una persona quando arriva al ristorante. Ecco il menu. Voilà, menu bi mi ngi nii, c'est-à-dire lii mooy li fi am tey ñu jox la catalogue, maanaam livre yooyu nga xam ne ci la lépp nekk li ñu am tey wala li nga bëgg a jël li ñu defar et cetera. Grazie. Bene, che cosa mi consiglia? Grazie, jërëjëf. Bene, che cosa mi consiglia? Waaw kay, jërëjëf. Loo may conseiller, loo may xelal, c'est-à-dire jox nañ la menu bi mais xëy na yow piatto yi ci nekk habitué woo di ko lekk, maanaam tey miinoo ko, xamoo gusto bi, xamoo luñ ko defaree, xamoo neex na wala neexul, xamoo dana la neex. Mais man nga laaj aussi ki nga xam ni moo lay servir ni ko lan nga may conseiller. Loolu moo waral wax bi, lan nga may conseiller pour ma jël ko tey, maanaam c'est-à-dire tey lan moo fi am lu neex loo xam ni mën naa ko jël. nga xam ni comme ku mel ne man habitué ma restaurant toujours dama koy laaj. L'agnello arrosto oggi è molto buono. L'agnello arrosto oggi è molto buono. mu ni ndawalu xar bi nga xam ni dañ ko roti wala même sax saaf mën nañ ko wooye arrosto ba tey, bokkul la grill la làkk bi nag, mais saaf bi oti arrosto è buono, è molto buono. Baax, neex na lool tey. Ndawalu xar bi nu roti tey neex na trop. bi mu ko laajee lu mu lay conseil loolu la ko wax. L'agnello arrosto, ngeen bàyyi xel ne wax kenn du wax arrosto agnello, mais l'agnello arrosto. Arrosto viene sempre dopo il sostantivo, ngeen bàyyi xel loolu. O se preferisci il pesce ce n'è anche. O se preferisci il pesce ce n'è anche. O se preferisci il pesce ce n'è anche. Su fekkee jën aussi moo la gënal, moom tam am na fi. Se preferisci, so prefere il pesce ce n'è anche, moom tam am na fi. Penso che prenderò l'agnello arrosto. Penso che prenderò l'agnello arrosto. Yaakaar naa ni damay far jël sax roti bi. Penso che prenderò l'agnello arrosto. Che contorno desidera? Piselli, spinaci, fagiolini. Ban groupe ngay jël ci maanaam boo jëlee agnello arrosto bi yan nga koy booleel ci contorno mooy groupe benn affaire rek, groupe benn affaire nga xam ni maanaam toujours bu ñu jëlee lii moom lañ koy booleel. Mën a nekk nag sax lu jëmul ci wàllu lekk am aussi. Spinaci mi noonu, piselli, benn bu nekk piatto bi dama leen ko désigner noonu pour ngeen xam ko, indi leen photo bi pour ngeen xam ko. waaw, comme piselli petit pois, spinaci comme genre ñax boobu xamuñu nañ koy woowee, et cetera. moo jàll noonu. Prima cosa prendi? Avant loolu lan ngay njëkk a jël? Minestra, antipasto o pompelmo. Minestra ngay jël wala antipasto bi wala pompelmo, c'est-à-dire yi mu wax sax minestra sax mën nañ wax ni antipasto la moom tam ci biir. Comme par exemple antipasto mooy danga koy jël en général pour xiifal la daal, lu ndaw la am ñaani salade lañ koy def, verdura. Minestra moo nekk ni ak piatto yi. Antipasto, gis nga antipasto yi ñoo nekk ni yi ngeen gis yëpp dañ koy def antipasto. na antipasto yoo xam ne xaw na nuru dool ca tuuti la nag, lekk bu leggero lay doon boo xam ne bu oyof la, danga koy lekk pour ubbi sa biir quoi. Pompelmo xam ngeen ko, pamplemousse moo nekk noonu. yooyu la koy laaj ni ko yan nga ciy njëkk a jël comme antipasto bala ngay commencer lekk, au lieu nga toog di xaar dañ lay daal di indi yoon. Prendo un pompelmo per cominciare. mu ni pompelmo bi laay jël pour tàmbali rek. xam naa am njóobeen la moom ñuy waaj a graaw na trop. E siccome ho piuttosto fretta posso ordinare il dolce. Comme que, e siccome, comme que, ho piuttosto sax, ho fretta, ho piuttosto fretta, dama xaw a yàkkamti, ndax mën naa laaj léegi posso ordinare, ndax mën naa ordinare laaj demande dara mu ñëw.
dolce bi dolce moom en général bu ñu lekkee ba pare lañ koy jël comme dessert mën na nekk gâteau nag mën nañ ko woowee dolce mais dolce lépp lu saf sukkar et cetera dolce la mais bu ñu lekkee ba pare lañ koy jël comme dessert. Molto bene, desidera qualcosa da bere, prenderò un succo di ananas. Baax na, ndax da nga jël loo naan, naa jël jus d'ananas bi. waaw kon ndax desidera foo ko déggee mooy ndax décider nga dara mais ndax bëgg nga la cay jublu ndax bëgg nga jël loo naan après. Donc si prenderò un succo di ananas, jus d'ananas bi laay jël. Bonus demande yi nga xam ne gars yi bind nañ ko ci commentaire yi laaj ay qualche parole seen significative yi lan la ñuy significato lan la ñuy tekki ma répondre ci quelque am na ku laajoon égoïste mooy nit ku siis mais surtout dafa bari lu muy tekki aussi ci beneen côté mais ba tey boo xoolee rek ba tey benn la nit koo xam ni intérêt personnel nit koo xam ni boppam rek la xalaat nit koo xam ni boppam rek la xalaat intérêt personnel la aussi dafa siis yëfam boppam rek ba tey xam nga loolu boo xoolee lépp benn la loolu lépp mooy caractère nit ku égoïste una persona égoïste. Ti consente mooy dana la may dana la permettre verbe à l'infinitif mooy consentire bu fekkee forme ni ñu ko waxeeti réflexive bi mooy consentir si ti consente dana la may wala dana la permettre nga def lii nangam naa boo gisee ñu bind fenn e consentito mooy nangu nañ fi wala maye na lii noonee consentito mooy mayewul lii wala nanguwul lii toujours sa téléphone dana ko def mu la audio non è consentito nangam sa audio bi nanguwul lii parce que compatible ak li nga ko bëgg a booleel peut-être. Riguarda verbe all'infinito muy riguardare mooy xoolaat wala xool ak attention xool bu baax seetlu bu baax benn affaire mais nag sens bi dana changer ci biir phrase bu bari comme per dire per quanto mi riguarda dana tekki per quanto mi riguarda boo riguarda du tekki xoolaat maanaam ci sama côté man lay tekki dana ko tekki dana tekki tam dal mio punto di vista daal ça dépend fi ngeen tollu ca wax ja dal mio punto di vista mooy ci sama gis-gis la cosa non ti riguarda mooy mbir mi sa yoon nekku ci forme bu xaw a négatif mais aussi la cosa non ti riguarda non du sa affaire ba tey da koy tekki comme noonu. Ti conviene moo gën ci yow ti conviene prendere il treno nga jël train bi moo gën ci yow ti conviene mooy moo gën.